son bi nga xamante ni wooy ngeen ko muy jub jubal jubanti ñu njëkkee ko ci Fadies acca ubbi. dañu woote jub jubal jubal lañu woote ak jubanti dañu woote jub jubal jubal lañu woote ak jubanti ñu suñu yaakaar méngoog lu ñuy xaar askan bi gis seen bopp. loo may foofu. ñun suñu réew jëm kaw lañu yaakaare kon nag nañuy jub jubal jubanti waay. ndaw yi am liggéey réew mi gën a naat wàññi lekk wàññi naan ku feebar mun a faju am nañ ci yaakaar. d'habitude nag dañ may comparer ak Ndiaye wala Coumba Gawlo mais Myrma non pas. Bienvenue sur la chaîne leader la télévision des grands événements comme ni ngeen koy faral di waxee saa su ne lépp ñëpp lu nekk ne ngi ci kàddu gi DJ Thiat Show l'animateur du peuple di nuyu Sénégal yëpp àdduna wërngal këpp di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi yal na leen fa yàlla génnee way dawli ci biir suuf yal na leen yàlla xare àjjana képp koo xamante ne am nga tiis mbaa naqar yal na ko yàlla teggi di nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp nuyoo bi dama koy gàddal parce que émission bi daa war a neex te boo tàmbalee nuyoo dafa am ñoo xamante ni amaana am nañ ci wàll maa ngi lay nuyu di la ziar bàyyi la nga nuyante ak askanu Sénégal. maa ngi lay ziar di nuyu téléspectateurs yi nga xam te ne ñoo toog di ñu seetaan ñoo ngi leen di nuyu bu baax aussi di leen remercier ci seen temps bi ngeen jël juste pour seetaan ñu maa ngi tudd Eva maa ngi dëkk Pikine seen doom seen mbokk seen xarit seen àndandoo moo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar aussi. d'accord merci Eva waaye émission bi du Eva kese lañ ci dalal ñoom ñett lañu sama côté gauche. ma dalal ci ki nga xamante ni duma ko présenté damay bàyyi mu nuyoonte ak Sénégalais yi présenté wu maa ngi lay bëggee. waaw Thiat maa ngi lay bëggee di la nuyu di nuyu képp ki nga xamante ne mu nga ñiy seetaan di safoo télévision du peuple. voilà di nuyu ñëpp di leen remercier aussi ci initiative bi ngeen jël nii ci invitation bi. ñi la gis ci image yi nee nañ ma laaj la sa teint bi lan la. teint bi. teint bi lan la waa teint bi moom ana naturellement rek naturellement. waa naturellement. d'accord waa. ok jërëjëf moom moo féete sama wàllu gauche sama wàllu droite nag maa ngi fi am Rimka ah daanaan Kuli Fadrin ki nga xamante ni génnee na démb clip gis ngeen ko à travers YouTube ak réseaux sociaux yëpp ñi ngi koy béggee di ko char maa ngi lay char di la béggee dalal la. yeah what's up DJ Thiat bi nga waat naa la di nuyu kulluhum di wax waa Sénégal monde entier Rimka la encore une fois dëkk Kër Mbaye Fall di am contentement trop ci émission bi di leen wax ni waaw tey moom foo leen wuyee ñu ñaay fa amul ragal. dañuy dugg directement ci Eva. lan moo waral nga dugg ci musique coow yi ngi ciy dégg nekk xale war a concentré wu ci sa jàng nga ñëw tëb dugg ci musique. waa DJ son nag dafa nekkoon loo xam te ni sama rêve la depuis petit lu nekk dégg naa ko ci et que art bi dafa doy waar lu nekk dégg naa ko ci mais ma jàpp rek ni duma bàyyi parce que lu ma bëgg la lu ma yàgg bëgg la depuis petit donc ay commentaires négatifs même bu dul son bi sax da nga koy dégg kon même bu ma nekkee ci art bi di dégg commentaire négatif lu tax ma bàyyi mu ko. damaa jàpp ni lu ma bëgg la et que li nga bëgg soo ci bëggee continuer faaw nga jàpp si bul abandonné mukk ndax ay commentaires négatifs. d'accord waajur yi am nañ ci solo bi nga ci dugg waxtaan ngi ak ñoom ndax d'accord nañ ci. tey su ma demee ba continuer si nii mën naa ni c'est grâce à ma mère parce que dafa ma yàgg soutenir bëggoon na trop may way même su ma demee ba naan est-ce que du ma bàyyi moom mu naan ma carrément continuer parce que sa voix bi dafa neex et tout dafa may soutenir daal. même sam papa aussi duma def dara te yëgu ko à chaque fois su may dem fenn dama koy tàggu ci wàllu musique bi ci wàllu jàng bi et tout dañ may soutenir daal samay mag samay mbokk samay àndandoo samay xarit tout le monde franchement maa ngi leen di remercier waat bu baax. d'accord nan ngay boolee jàng bi ak musique bi ku nekk xam na ni musique dafa fiir nga bëgg boolee jàng nekk xale nekk royuwaay. metti na loolu nag mais jàng bi man moom laa jiital mais musique bi. à chaque fois tamit maa ngi siy concentré wu aussi maa ngi concentré wu si jàng bi jàpp naa ne man yàqalu ma dara daal. d'accord posel foofu ma dugg ci Fadies. question bi ma lay njëkk a laaj mooy. musique bi nga xamante ni yaa ngi koy def. bi nga ko commencé def ba léegi. est-ce que amuloo ci lenn loo xamante ni rek metti na la ba tax nga naan du ma bàyyi damay continuer. waa xam nga boo nekkee ci dara moom faw parfois nga dund ci lu neex parfois nga dund ci lu naqare
waaw donc chemin la yoon bi dafa yaatu yoon bi dafa sori daal donc il faut que nga ànd ak patience nga dal nga xam li nga bëgg xam fi nga jëm waaw du ñàkk nag yenn saa yi nga xaw a découragé ne maa ngi bàyyi mais sa gëm-gëm ak sa mbëggeel ak ni nga mel ci mbir mi doo booy ñëwaat sax doo ko tey donc passion bi amour bi donc moo ñu fi téye mais à chaque fois ñu dund ci lu neex à chaque fois également ñu dund ci loo xamante ne c'est décourageant mais teewul ba tey ñu ngi fi jàpp te bu bàyyi. des fois doo dem ñu seen la bu yàgg saa ne kii du Myrma non d'habitude nag dañ may comparer ak Ndiaye wala Coumba Gawlo mais Myrma non pas encore mais d'habitude dañ may ressemble man nag duma gis ressemblance bi comme je dis d'habitude man bu ma xoolee man Fadies laay gis parce que damay bëgg am sama image bopp dégager sama style bopp donc mais du ñàkk parfois ñu lay wax comparer ak ñeneen donc loolu ci la bokk. d'accord noonu la demee dañuy dem gauche dem droite ñëwaat ci diggante bi ma ñëw ci Rimka. Rimka game bi ñi si nekk bëri nañu nga fas yéene dugg jaayanteeg ñoom ndax pare nga. waaw amaana loolu noonu woo nga naar ci guuxum soow amaana ñu buñ ciy dugg ñoom taxuñu kon buñ ci duggee ñun duñ leen xoolee sax benn bët ndax dañoo gëm ni maam dañoo am talent te li ñuy def dañ ko mën moo tax dañ ciy nekk ba faw duñ décourager duñ bàyyi duñ dara dañ ciy nekk di jusqu'au bout amul ragal. may ma som tuuti rek ma bëggal Sénégal yi som tuuti. yeewu sëf sama xel ak sama xol laay xeexee samay ñaari bët bore benn pet ngaa rim égal ñaari gët tegat maa fi mën fura leen day yomb tegat naa fi zëm tura leen ay xamb reet ñaari gët rab di ma ndëppal mooy sacrifice bi gën mooy tekki la ma gëm gars yi dañoo teg ci man yàkkamti ma rab bi dafa daw si ñoom baade ci man xee bii du yooyu wax leen rim di ñooñu talent dafa nekk ci man duma rappeur boobu day daw rek amul arrêt rap rek dañoo pare rap dama ci man di def taj kon foog ma zembare di mbolli doyul sax ma dolli waxal boog. D'accord léegi game bi ñu bëri ñu ngi ci ay Ngaaka Blindé Jay-Z ñeneen ak ñeneen ñooñu est-ce que jàkkaarloog ñoom yomb na pour nga mën a atteindre sa objectif. waa amaana day doon loo xam ne du man ak ñoom wala man ak kii que ce soit si ñoom maanaam man ak sama avenir la man ak sama carrière la su may xeexal sama bopp laay xeexal ndax ku nekk da nga am sa wéy ku nekk da nga am sa yoon waaw man sama yoon dëggantaan mooy man damay xool sama talent ni ma si mën a créer def marqué sama empreinte mais pas may concurrence ak diw wala diw ak diw man daal sama yoon laa ne te ku ma fekk sama yoon damay jaar jàll. après dinañ ñëw léegi. mu ñëwaat ci ki nga xamante ni mooy Eva ñi nga xamante ni ñi ngi ci musique sénégalaise ku si mel na Tuti Viviane bëri na Coumba Gawlo ak ñeneen ndax yaa ngi dox ay jéego yi tax ñu ràññee la mën la woo ci seen invitation concert. Vraiment tudd nga ñoo xam te ni dama leen di bëgg trop wax dëgg fa parce que nekk nañ ay warkat yoo xam te ni mën nañuy def gëm lañ ñuy def aussi waa à chaque fois nag maa ngi rêver daal di continuer di rêver pour def ak ñoom ay son wala ñu invité ma seen concert et tout ku ci mel ni Tata Viviane ñoom Titi Coumba Gawlo même sama idole bi nga xam dama ko bëgg lool sama xol muy Dieyla Gueye maa ngi koy nuyu aussi tey di ko wax ni ko sa doom sa rakk aussi en même temps mu ngi lay nuyu bu baax te di la bëggee wax dëgg fa yàlla. d'accord Dieyla mi ngi lay seetaan à travers Authentique Prod moom sax xamante nañ bu baax parce que dañ faa war a dem sax jël ko lan moo waral nga ni sama rêve yëpp li ma bëgg ci musique yëpp Dieyla rek la visé te yeneen artistes yi nekk fi ñi nga xamante ni tamit ñoo sut Dieyla. loolu am na mën nañ ni moom ci xale yi la bokk xale yi nga xamante ne ñoo gën a ndaw ci art bi. mais loolu warul tax ma ni warul nekk sama idole war naa dem xool ñi nga xam te ni ñoo ko njëkk ci art bi et tout Dieyla depuis ma déglu musique am première son am mooy bi mu woyee woon yaay depuis boobu la ma neexoon depuis boobu maa ngi gën a nekk xale noonu baatam mën naa ne sax man moom dañoo nduroo voix parce que ñu bari dañ koy wax et que bëgg naa ko loolu daal te maa ngi ñaan yàlla suñu borom bi buñ demee ba gisante ñun ñaar maa ngi rêvé gisanteeg moom teg ak ay moom ay projet pour ñu génnee suñu son ensemble. dinaa dox si li tax nga gisanteeg Dieyla parce que maam Cheikh mi xam na ko bu baax a baax mooy suñu réalisateur des fois clip yu bëri yi ngeen di gis moom nag xam nga du feeñ moom moo koy tourné jërëjëfati madame Kouré maa ngi lay siyaar bu baax mais ban son moo la gën a marqué ci Dieyla boo xamante ni sax boo ko dégloo sa rangoñ wadd sa dënn. mooy wayam bi mu woyee yaay. parce que mooy ñu ko fi en direct. d'accord.
sa jom ji yaatu na say jëf noo ko seede yaa ñu nappal boot ñu aar ñu yaa ñu tete yow rek a jëra takal médaille gu ne yaa ko yelloo daj nga fi lu ne taxul nga soppi melokaan sama yaay booy sama yaay booy man de bëgg naa la sama yaay sama yaay booy. vraiment li nga woy nii daw na yaram xam naa ni ñu bëri buñ seetaane émission bi dinañ ci indi appui bu baax a baax mais Dieyla mi nga xamante ni tamit yaa ngi koy seetaan à travers YouTube réseaux sociaux mosoo ko gis mu jaral la nga bàyyi sa yitte yëpp ngir moom lan nga koy wax mi ngi lay seetaan. Man de lenn rek laa koy wax que mu góorgóorlu gën a jàpp ci affaire art bi ñëpp xam nañ ni yombul. ci côté art bi tamit yàlla jàppale ko si ba mu dem ci kaw a kaw incha allah. d'accord ma ñëwaat si Fadiez parce que tey ñoom ñett lañu ñoom dañ maa song ak doole quoi maam Cheikh gis nga lii de xanaa su ma paree rek ma jëlaat dose café li ma lay njëkk a laaj wala mu nekk sama deuxième question ou bien troisième ku nekk xam na ni ay jigéen yuy ànd yombul parce que ñoom dañuy fiirante seen biir jalousie bu nekk seen biir yéen ñaar ngeen nekk ay jigéen ngeen di ànd diggante mag ak rakk la mën naa ko wax nan ngeen def ba atteindre objectif boobu. waa xam nga art bi dafa yaatu. Eva xale la dama ko jàppee comme sama rakk voilà donc fii je ne pense pas que ni affaire de jalousie de concurrence dina ci am au contraire dañuy jàppalante sottalante xalaat bu kii gisee ne lii moo gën a nice nga ne ko est-ce que lii doo ko defee nii moom tamit même chose parce que c'est pas parce que maa ko mag rek moom mënuma jox dolli donc dañuy dolli wante rek dañuy sotti wante xalaat jéem a xool nu ñu avancer mais concurrence amu fii jalousie amu fii c'est comme une famille comme ay sœurs donc macha allah voilà. dégg nañ démb demoon nga invité woon nañ la Pape et Cheikh muy soirée bu neex boobu dégg naa démb da nga faa dem maanaam def fa loo xamante ni spectacle bu kenn mësul gis. waaw macha allah démb joué nañ première partie Pape et Cheikh fële sa restaurant Couleur waaw mu nekkoon nag macha allah ça s'est très bien passé. waa joué nañ première partie bu bien gars yi apprécié loolu la ñuy ñaan parce que dañoo jugoon pour bégal gars yi donc bu gars yi bégee rek ñun def ñu yokk courage pour ñu avancer jëm ci kanam waaw. lan moo la gën a neex ci Eva mii nii. waa Eva moom dafa doon ku yaru déjà dafa teey yaru ba pare bëgg na li muy def. waaw bari jàmm. mën na li muy def tamit macha allah waaw. su ma la laajee ni la musique bi nga ci duggee yàgg na yàggul. lan moo la gën a marqué metti la. ci sound sénégalais wala artistes yi ba soo ko xalaatee da ngay bëgg a bàyyi. waaw li ma gis mooy que ni musique bi dañu commencé di ko banaliser. waaw loolu daf may commencé dama def remarque boobu parce que yow di nga jël sa temps ngay job di jéem a job lu carré mais léegi musique dañ ko xaw a banaliser maanaam texte yi léegi joobatuñ ci comme il faut ba pare dañuy bëgg génne bi aussi dafa bari ni ñuy génnewee comme ay nu ma koy waxee. chaque jour mën nga gis dara génn te ay temps dañ doon jël suñu temps ñu job ñu génnee ñu ne diw bi ngi génnee mais bu benn artiste génnee ak bi muy génnewaat benn lay doon du ñu am sax temps bu consommer li mu génnewaat beneen ba pare dama gis ne que sérieux bi amatu ci daal maanaam quand tu es trop sérieux dans ce que tu fais duñ la consommer mais boo ñëwee nga def mais day doon loo xamante ne consommer bi du yàgg quoi du durer du longue durée. est-ce que nekkul da ngay sànni track ñi mbalax ak ñi raas dem. non sànniwuma track non du ma sànni track parce que mbalax dafa neex suñu musique la man tey su ma duñ ma dugalee ci son mbalax damay dem parce que man bëgg naa mbalax. donc mbalax suñu musique la ci ñun la bokk donc lépp musique la muy mbalax muy rap di ak lu mënti doon lépp musique la respect bi day daw. gars yi nee na léegi musique amatul ñu bëri dañuy taasu noo jàngatee loolu. taasu. waaw mais taasu tam aar la ci aar bi la bokk. xanaa xamoon ne taasu beneen forme de rap la rek rap la bu ñu transformé mais lépp ci aar bi la. waaw mais peut-être gën ko kii daal xam nga nu mu la ko mën a expliquer. gën ko liggéeyaat daal waaw. d'accord Rimka ci yow laay ñëw ci sa clip bi après ñu ñëw ci son bi nga xamante ni génnee ngeen ko sa clip bi nga xamante ni génnee nga ko démb lan moo wundu clip bi ak lan moo waral préparation ba nga génnee clip bi. boo gisee clip bi ma génnee ko maanaam classique la te boo xoolee instant yoo nekk ci tendance boobu ba pare rapport koo gis maanaam dafa am loo xam ne mooy fondement bi
te boo xoolee rapport bu nekk génnee classique fu mooy fondement bi quoi si lañ toogee ne xaaral ñu xoolaat parce que ñun suñu talent may nañu ñu dugg ci bépp façon musique quoi parce que ñun suñu talent tënkuñu parce que ñun ay artistes neen am naa droit maanaam def musique bu ma neex parce que kenn tënku ma quoi rap du diine kon ni ñu koy waxee si lañ toog xalaat ni nañ def classique boo xam ne dañ avant goût lay doon parce que décembre bu bëgg neen làbbaliwaat avant goût ñu jox ko gars yi téye ko boo xoolee démb lañ ko génnee mu ngi ci YouTube bi na ko gars yi dem xooli Rimka KMF la classique bu cool la te clip bi boo gisee ma def si titre bañ bëgg laa ci def maanaam loolu damay wax si talent maanaam nit ku nekk am na yàlla talent bu mu la may man sama talent nit mënu ma ko xañ mënu ko xeex parce que yàlla moo ma ko jox moo tax clip bi ma ne bañ bëgg. d'accord mais est-ce que Rimka du xaar daa mel ne niveau yi tolloowul de niveau Rimka Ngaaka ak niveau Dip ak ki nga xamante ni mooy Umzo Dall mais niveau yi tolloowul de Fall. dëggantaan xam nga Olof Ndiaye dafa ne mënoo judd rek dox foog nga raam jug daanu kërti ñoom ba ñuy toll ni man lañ ko doon defee te garab nee nañ garab si kaw lay fekkante maa ngi ci kaw maa ngi ci game bi maa ngi focus te du ma bàyyi te incha allah di ngeen gis boot Rap Galsen. ma ñëw ci kii ci seen son bi après xam naa ne foofu la ñuy tëjee lan moo wundu son bi lan moo waral ngeen programme génnee son bi ak son bi nan ngeen ko tuddee. son bi nag mu ngi tudd jubal jubbanti en fait dañoo gis ni que réew mi bari na problème histoire yi fii grève yi fii xeex yi fii on n'a pas besoin de ça dans notre pays soxlawuñu loolu jàmm la paix la ñu wax parce que bi ñuy wax dañuy Sénégal pays de la teranga donc war nañoo jàppalante bu baax ñi nga xam ne ñoo toog ci genre politique bi ak yooyu nguur bi ñu jàppale jeunes yi man damaa jàpp ni que ñi jóge fii nii dem extérieur li ñuy wuti ji foofu war nañ ko war a mën a am fii liggéey ko fii tekki fii am ko fii kon nag ñu ngi ñaan ñi nga xam te ne ñoo toog ci nguur gi ñu jàppale ñu bu baax ñun jeunes yi jàppale ñu ci emploi yi et tout waaw. léegi nag dañuy dem directement ci Mame Cheikh suñu réalisateur mu may ñu son bi ñu déglu ko tuuti après ñëwaat ci suñu plateau Mame Cheikh à vous. dañu woote jubal lañu woote ak jubanti dañu woote jubal lañu woote ak jubanti ñu suñu yaakaar méngoog lu ñuy xaar askan bi gis seen bopp suñu yaakaar méngoog lu ñuy xaar su ko defee Sénégal mën a am ndam ñu suñu réew jëm kaw lañu yaakaar kun nag nañuy jubal ci waay. léegi nag dama téléspectateurs yi ak man mi ñun ñu ngi leen di ñaan son bi nga xamante ni wooy ngeen ko muy jubal jubanti ñu njëkkee ko ci Fadjis acca ubbil. dañu woote jubal lañu woote ak jubanti dañu woote jubal lañu woote ak jubanti ñu suñu yaakaar méngoog lu ñuy xaar askan bi gis seen bopp suñu yaakaar méngoog lu ñuy xaar su ko defee Sénégal mën a am ndam. macha allah laf cat léegi nag acca ñu ñëwaat ci Eva loo may foofu. ñun suñu réew jëm kaw lañu yaakaare kon nag nañuy jubal jubanti waay Sénégal pays de la teranga la Diomaye président wóolu nañu la waaw. acca Rimka let's go. jubanti falu pour nekkal fi askan bi bàyyi ñu kenn ci réew mi nañ ànd defar dëkk bi sàmm sa valeur am dignité nangoo liggéey gi sa dëkkuwaay jubal jubanti bañ bëgg ku fi nekk di dëngal yoon dalee jubanti loolay dëgg ndaw yi am liggéey réew mi gën a naat wàññi lekk wàññi naan ku feebar mun a faju am nañ ci yaakaar bu mat sëkk yéenay tabax suñ ëllëg muy neex muy metti nan leen taxaw rek focus. macha allah neex na trop. lan moo waral jubal jubanti son bi. en fait jubal jubanti bi woyuñu ko pour Sonko wala pour Diomaye dañ ko woy juste pour yeete et pour wax tamit ñi nga xam te ne ñoo nekk ci nguur bi ñu gën a bàyyi xel jeunes yi nga xam te ne ñoo ngi biir Sénégal ñu jàppale leen bu baax
ci liggéey bi ak lépp daal man nag dama jàpp ni que ñi nga xam te ne ñoo ngi jóge fii nii di dem extérieur la ñu fay wuti ji war nañ ko war a mën am Sénégal fii nii buñ ci jàppee bu baax. jubal jubanti damay ñëw ci Fadies élection yi nga xamante ni tàmbaleegul sax élection député yi ñu gis xeexoo xuloo commencé am te président de la république dafa defoon benn message mu ni jàmm la ñuy woote fépp bëggunu benn violence tey ngeen génnee jubal jubanti sa xalaat ci loolu. waaw jubal jubanti bi je pense que gars yi buñ ko dégloo war nañ ci mën a jëlee lu bari parce que am na côté boo xam ne politique la mais am na côté boo xamante ne ñëpp la concerné ak foo mënti far waaw donc liñ ciy wax parce que jubal jubanti loolu lu baax la jubal jubanti lu baax la loolu ñëpp la concerné waaw donc gis nañ violence ci début campagne bi loolu nag du lu gën parce que lépp dañ ko war a def ci jàmm commencé ko ci jàmm eggale ko ci jàmm lépp am ci dans la paix ñu def élection yi ni mu waree ki nga xamante ne moo ko mérito mu jël ko voilà. en tant que message bi nga xamante ni yaa ngi koy lancé Rimka nekk jeune nekk góor yàlla tamit taxaw ngir sa dëkk nekk ki nga xamante ni dafa yor kàddu ci koñam lan ngay wax nguur gi nga xamante ni toog na lan ngay opposé wu tamit ci ñi nga xamante ni jeunesse bi lañu sa kàddu. foofu li ma ciy dolli mooy maanaam ku falu rek na fi nekkal askan bi parce que tamit Olof Njaay nee na ku fàtte li la fal li la folli day yomb parce que boo xoolee képp ku bëgg a falu rek ci askan bi ngay ñëw boo faloo ba pare nga la waaye nga delluwaat ci askan bi parce que tamit Sénégal toll na foo xam ne maanaam bu ñu nee 65% jeunesse bi ñoo nekk jeune kon instant yi nguur bu faloo rek war na bàyyi xel jeunesse bi quoi parce que gars yi sonn nañ waaw buñ ko waxee ak buñ ko waxul gars yi sonn nañ léegi yow état bi dañ koy ñaan te yàlla tax mu gestuwaat ndaw ñi parce que fa lañ jëm élection lañ jëm pour may ko majorité boo amee majorité dañ koy ànd ne ko liggéeyal dëkk bi parce que tam ba mu faloo yàggul li ma koy lancé mooy maanaam bu ñu ko commencé liggéey li ñu waxoon nañ ko def comme jubal jubanti nañ ci continuer si lancé boobu parce que dëkk mënul defaru tant que jubul te jubanti wu ñit yi te dañuy ñaan ñëpp ñu nekk ci boobu noonu jubal jubanti Sénégal jëm ca kanam. ñuy jëm ci élection sa message ci ndaw ñi. waaw mooy ndaw yi mooy maanaam dafa ñu jënd jàppuñu ñun maanaam duñ ki ñu faloon ñun ndaw yi parce que boo xoolee maanaam président bi fi nekk ñun ndaw yi ñoo ko faloon te pour mu liggéey il faut que ñu may ko majorité assemblée boo xoolee opposants yi maanaam bu ñu leen joxee majorité dëkk bi du dox parce que opposants yi duñ diriger président la ñuy may majorité mu doxal parce que député yi fa nekk ñun suñu kàddu lañ yor mooy kàddu askan bi léegi li may wax jeunesse bi mooy maanaam bu kenn tax nga voté ngir xaalis bu kenn voté ngir kii yaa ma neex bu ñu message bi ñuy lancé jeunesse bi mooy maanaam ku nekk le 17 incha allah bu jotee dimanche nañu sangu solu ba mel ni nga war a mel xeeñ neex nga dugg ci bureau yi ki nga war a voté nga voté ko si jàmm ak salaam non à la violence waaw parce que loolu laa wax jeunesse bi ñëpp parce que instant yi nii maanaam képp ku ci amaat blessure rek sa yaay ngay sonal sa mbokk ngay sonal ñun jeunesse bi nañu yeewu te xam ne biir boobu. mot de la fin ak looy teg si loxo fans yi. waaw mot de la fin mooy maanaam di santaat maanaam authentique prod li ngeen def nii maanaam dafa doon loo xam ne lu réer si ñun xeebuñu ko benn yoon di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo soxna May ak ki nga xam ne moo ñuy ménager maanaam moo waral lii ñu ngi koy nuyoo passage di nuyoo waale fi mu dëkk waa Kër Mbay Fall ñun boobu ba léegi bañ jàppee bàyyuñu waaw ñu may supporter ñu may def lépp sama famille staff bi ba may ñëw fii ñëpp yëg nañ ko waaw di waxaat ñëpp nañ ñëw jàpp ci te xam ne ñun seeni doom leen doomu dëkk bi la ñu ñëw jàpp ci complètement daal te xam ne ñun yittewoo nañ ko parce que dañoo nekk ci yoon nekk ci ndaw bëgg dem moo waral ñu ne nañ ñëw nag accompagner ñu mooy loolu yaa ma gën a xam. d'accord Fadies ma ñëw ci yow tëjee ci Eva sa message bi nga xamante ne da nga koy lancé élection yaa ngi nii bientôt ñu voté ko sa message ci ndaw ñi. waaw di leen wax rek ñu def lépp ci tey ci dal ñu eggali lépp daal ci jàmm ak salaam waaw comme ni ko Rimka waxee rek ñu bàyyi leen ñu liggéey. waaw parce que am na ñu ngi soog a commencé am nañ lu ñu diggee ñu may leen ñu dal tuuti may leen ñu liggéey xool lu muy joxe incha allah waaw donc di leen aussi remercier ci déplacement bi ngeen def nii di kontaan trop participer ci émission bi c'est un plaisir. D'accord. Plaisir est partagé. ma tëjee ci Eva daj dëpp gi borom Pikine lan ngay teg ci loxo fans yi. dama leen di remercier waat bu baax yéen ñi nga xam te ne yéen ñu kiiwal fii yéen waa Authentique Pro ñu ngi leen di nuyu bu baax aussi di leen remercier encore une fois fans yi nag dama leen bëggoon woyal benn woy boo xam te ne c'est justement pour vous. waaw
sama fansi way naa leen dama leen bëgg way naa leen yéen ma jàppale ba ma toll fi ma toll du ma dem di leen fàtte surtout sama yaay booy Jeng Saala way ndeer way naa la Jeng Saala way ndeer way naa la. merci beaucoup rafet na trop cant ak ngërëm ñeel na leen Rimka Fadieuse ak ki nga xamante ni moom mooy Eva vraiment sant nañ leen bu baax à travers Soxna May ci nu moom moo ma booleeg yéen franchement mu nekk nit ku baax nit ku yaru aussi nit ku bëgg nit vraiment ba ma ko waxee laa ni ko amul benn problème donte kali nañ ay tournage mais lu mu bon dinaa leen si xajal ñu tourner émission bi j'espère que liñ fi jot a wax neex na Sénégalais aussi ñëpp dinañ ci bég di gërëm bu baax a baax maam Cheikh saa bu ma ko yëkkatee mu jóg bàyyi ay yitteem lépp vraiment lépp loo xamante ni gis ngeen ko ci son ci image réalisation lépp moom la mu nekk benn nit bu jàmbaare aussi macha allah di ko ñaanal yàlla fal ko cat projet yi tamit yàlla yeggale ko Authentique Pro nag ñu ngi xaar ci képp kuy sénégalais 1 million d'abonnés la ñu bëgg balaa fin décembre incha allah xam naa ni mën ngeen ko. mu ne di gërëm bu baax ki nga xamante ni aussi mënu ma koo fàtte muy Kurolo borom Géejawaay borom marché jeudi taalibi sëñ Babacar Si Malick Fawad Sidi Fagé demu mi si Jawaar baax ci man lool nekk xale bu yaru xale bu am diine macha allah nekk référence Kuro maa ngi lay bégee vraiment kontaan naa bu baax a baax di la wax ni la bàyyi naa la ak yàlla na ma la yàlla fayal mais am na koo xamante ni mention spéciale laa koy wax muy ki nga xamante ni mooy Moustapha Guèye di ko nuyu bu baax a baax di nuyu ki nga xamante ni mooy Amadou Ndiaye ñoom dafa am benn société bu mag boo xamante ni ki ko moom mi ngi à l'extérieur dafa ñëw imposer ko fii Sénégal vraiment ubbi ay buntam yëpp vraiment képp koo xamante ni ndaw la Sénégal aussi ñu ngi lay ñaan nga dem fa bu dee amuloo ci loo jàpp société bi yow la fi nekkal imposer na ko Sénégalais yi pour jeunesse bi ñëw tamit am ci lu ñu jàpp la tant que ñuy am lu gën loolu kon nag yéen ñëpp maa ngi leen di talal loxo ngeen dem foofu su ko defee incha allahu taala ngeen mën a liggéey ngeen am lu ngeen jox seen jaboot ak seen waa kër ak lu ngeen dundee vraiment ñoom it c'est à remercier ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant à la prochainement incha allah beneen émission ci beneen invité jaa ngeen jëf.